mu defal ñu jàmm mu defal ñu tawfiq te defal ñu saadatu daarin. suñu borom tabaraka wa taala ñu koy ñaan mu may ñu wéru yaram ak wéru góor. mbokk yi suñu waxtaanu tey ñu ngi ko tënk ci diggu doomu ci lislaam, ndax lislaam diine diggu doomu la, nekkul diine ëppal bay taral, waaye itam nekkul diine yaafus bay des ginnaaw. moo tax suñu borom tabaraka wa taala wax ci alquran di sagg xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala an-nas. yéen de def naa leen ngeen di xeet woo xam ne xeetu wasatiya nga xeetu wasatiya ngeen, bi maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax faneen xayrul umuri awsatuha. xeet la woo xam ne da ngeen ak diggu doomu ci ni ngeen gëme seen borom, ndax am na xeet yi leen di jiitoon xeer gañ xeeroon ci seen yonent dañ ne seen Isa yàlla la, waaye am na xeet yoo xam ne ñàkk gañ ñàkk doye di ak ñàkk gañ ñàkk fastéef yëmuñ ca loola dañuy rey seen yonent ak yëgën a deltu ginnaaw ca noonu. bu ngeen liggéey yéen xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def leen ngeen di xeet boo xam ne xeet wu digg doomu ngeen, te ci loolu lañ samp lislaam jullit dafa war a nekk ku digg doomu, war sa taral ba ëppal ba ku saqat mu génn li ci diine ji ne bokkoo, waaye war sa nekk ku yaabu sa yaabu ba deltu ginnaaw ba di yam ak ñi nga xam ne dugguñ ci diine ji. jullit dafa war a am ak digg doomu ci wàllu ngëm ni muy gëme yàlla, war sa ëppal bay jox loo xam ne yàllaa koy yellool mu di ko jox doomu aadama wala mbindeef, waaye war sa fekk loo xam ne mbindeef a koy yellool itam muy wàcce suñu boroom ba di ko jox. dafa war a nekk ci digg bi. soo ko defee nag bu ñuy xool jamono ji ñuy dund, dañuy dund jamono joo xam ne jamono ju doy waar la, jamono joo xam ne dafa doy waar ci anam yu baree bari, ndax ni ma koy faral di waxee lii këte dafa bari, te këf bu nekk am na laltaay bu ko lal ca suuf. mën ngaa wax ne këf yu baree bari du diine yi lislaam ci sell kese mooy laltaay ja. bari na ci yoo xam ne politique moo ko lal, du politique bi fii la xewe, jiitu na sunu juddu juddu yi maam, waaye mën nga ne ca diggante ba nga xam ne saxaaba yi ñu ngi politique boobu moo demoon ba ñu rey Seydina Ousmane, politique boobu moo demoon ba ñu rey Seydina Omar, politique boobu ci wàllu diine xëccoo ci wàllu diine moo demoon ba ñu rey Seydina Ali ridwanullahi taala alayhim. politique boobu nag mooy wéy ci biir l'islam di politique day nekk. politique boobu moo xew ci jamono ji ba bari na tàkk loo xam ne mi ngi dégg yi ngi koy dégg ci biir réew yi jullit ñi, moo xam réew moo xam ne ma ngay song moromum réewam, wala koo xam ne takk nay bomb dugg ci jàkka rey moromi jullitam ak yu demee noonu. loolu politique moo ko lal boo xam ne dañ koo mbubba diine, maanaam politique boo xam ne dañ koo couleurer diine, waaye boo xoolee lay aslu ba dëgg mooy cosaanu xëccoo politique boo xam ne ñëw na léegi bañ couleur ko ci wàllu diine, te loolu muy lu doy waar. dañ koy tënk ci li ñuy wax taral ci wàllu diine, nga xam ne yow daal da ngay jàpp ne diine moom sa ngëm-ngëm ak sa déggiin ak saw doxalin ci diine rek loolu moo jaar yoon. keneen ku mën di doon déggiinam ci diine ak doxalinam ci diine bu dëppawut ak ni ma déggee rek diineem baaxut, kooka nga daal di koy wutal ay étiquette, bi maanaam ay mandarga yoo xam ne dafa koy takkal, wala nga tudde ko nitu biddaa, wala nga tudde ko ak loo ko mën di tudde. loolu moo di ak taral ci wàllu diine. te saxaabatul kiraam ridwanullahi taala alayhim yi nga xam ne ñoom ñu ngi doon dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay wuute da daa am ci seen biir, moo xam wuute goo xam ne dafay aju ci wàllu fiqh, comme ni nga xamante ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon saxaaba yi ci benn xare ne leen bu ngeen julli li fekk da ngeen àgg ci béréb sàngam. saxaaba yi kenn ku nekk déggee ko ne yonent bi dafa bëgg ñu yokk suñuy jéego ba buñ ci takkusaan bi jot fekk ñu ca béréb booba. yenn saxaaba yi ne déedéet li yonent bi jublu ci wax ji mooy doon si takkusaan jot nañ ñu ci yoon yi tamit nañ bàyyi ba àgg foofu rek doog a julli.
waaye bañ dikkee yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku nekk la jox dëgg bi maanaam ne leen wuute boobu ginnaaw li leen boole moo ëpp doole rek wuute bi du wuute dara taxut sax saxaaba yi di taksirante ci seen biir kenn koy naan diw nekkoo ci dara yow ab yéefar nga yow nitu biddaa nga sa jaamu yàlla baaxut xataa ba ci alquran bu ñu xool saxaaba yi li ñuy firee alquran ak dégg yi nii ci aayaat sifaat al asma wa sifaat yi da ngay gis ñu am ci ak juyoo lu mel ne Abdullah ibn Abbas ni mu firee yenn aay yi mooy asmaullahi wa sifaat yi lu mel ne assaaq ak yeneen yi demee noonu dafay am léeg-léeg ak juyoo ci moom saxaaba yi ci ni ñuy dégg aayaat yooyu waaye ànd ak loolu lépp nag du tax kenn ci ñoom ne saxaaba bi nekkul ci diine dafa nekk koo xam ne nitu biddaa la ba nit ñi xeeti jaamu yàlla yi yu bëree xëy na waxtu du ko jot waaye yëpp yu bëri saxaaba danañ gis comme ne Abdullah ibn Abbas wala Usman ibn Affan wala yeneen yi demee noonu di ko def ci diine loo xam ne yonent bàyyi ko woon waaye taxut nag moromi saxaabaam yi taxut ñu takfiir ko wala ñu daal di koy génne ci diine ci ndax dañoo yaatu woon dënd diine dafa laaj yaatu dënd diine bu fekkente ne da ngaa nekk xab dënd mooy nga ne man kat ab murid laa kaneen kudut ak murid wala man suufiyanke laa wala kii ne man xolofiye laa kii ne man chia laa kii ne man nangam laa kaneen ku bokkut ak kuréel bi ma nekk li nga nekk ci ay caaxaan dong la boo xamoon li ma nekk da nga bàyyi li nga nekk ñëw li ma nekk su ko defee kenn ku nekk di xëcc di duuf di tax ci wetam loolu mooy ñu tuddee parparloo te loolu nag lislaam dong lay néewal doole parparloo yu ak xëccoo yooyu lislaam rek moo ci loroo waaye noonu lislaam yi itam ñoom rek ñoo ci yëkkati ko ndax jullit ñi bu fekkente ne dem nañ ba ci ay masala yoo xam ne masala yu doyadi la kii day julli di aji loxoom man damay julli di wàcce samay loxo kii day sëqat sikkimam man damay wat sama sikkim kii ne man damaa jokk ci ab tariqa amul sëriñ yor werd di werd kii ne man du ma yor benn werd man damay gës ni alquran jàngi ak ni sunna jàngi rek noonu laa déggee diine loolu fekkee dañoo yóbbe ba ñuy xëccoo nag bay xuloo ko xeex bay rayante ci comme yenn réew yi ba mu jaral ñu wëlbati xele yenn xale yi ba leen di takkaloo ay bomb ci xeeti déggin yooyu ba ñuy dugg ci jàkka bay rey ay seeni moroomu jullit ci xeeti déggin yooyu xamal ne kon l'islam rek moo cay ñàkk ndax jullit maanaam yéefar yi ñoom ña ngay gën di avancé seenum réew di gën di dox ñun jullit ñu ñuy gën di deltu ginnaaw puso sax mënuñu koo defar luñ soxla dañuy dem faku ca réew yi tubaab yi ak oto sax bu paanee dañuy dem buñ bëggee jënd oto ca ñoom la ñuy dem buñ bëggee jënd avion luñ bëgg a doxal suñu wàllu réew ca la ñuy doxal jàkka ji ñuy jullee sax micro bi buñ bëggee wax mu jàll ca ñeneen ñi itam ca ñoom la ñuy sukkandiku ngir ñu defaroon ñu ay micro te loolu lépp waroon nañ cee xalaat sànni wuute yu fële farlu ci loo xam ne dafay doxal diine farlu ci loo xam ne dafay jëriñ jullit ñi comme ni ko lu mel ne réewum Iran di defee waaye nag maa asaf sadid defuñ loolu ñu ngi ci ay juyoo ak wuute yoo xam ne moo gën a néew ci bi ñu boole ndax ñoo bokk jenn alquran ji ñu jàng doon ci riwaayaat yi wuute ñoo bokk benn penk bi ñuy jullee di jëm waaye itam ñoo bokk julli juróom yi tisbaar takkusaan timis gee ñoo bokk wenn weer wi ñuy woor mooy koor ñoo bokk kaaba gi ñuy aji kon xam nga ne lii mooy ponk lislaam yi moo tax bi maanaam ñoo bokk garab yi waaye nag bànqaas yi mën naa wuute kii mën naa jàpp ci bànqaas boo xam ne dafa gudd lool sori na dàtt bi kii mën naa jàpp ci bànqaas boo xam ne dafa jege dàtt bi waaye lu mu ci mën di doon lépp mi ngi jàppwaat ci garab bi su ko defee kon yuute yooyu bu fekkee dañ cee sukkandiku rek lislaam moo ci néew doole mbokk jullit yi tasarruf boobu nag bi maanaam feeñal googu ak taral googu ak xadar googu nga xam ne dafay feeñ léeg-léeg ci lenn ci jullit ñi am na ay sabab yu koy waral lu mat ñeenti sabab yooyu li ci njëkk bu fekkee waxtu bi danañ ko may mooy ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy taral ak a teeŋal li ëpp ci masala sharia yi nga xam ne dafa nekk masala shaika bi maanaam masala yoo xam ne yu jafe la nga xam ne borom xam-xam yi sax dañuy am xadam raatix ci xam-xam doog caa mën a gindi da ngay gis ne xam masala yooyu dañ koy réere ba dañuy koy jàppe muy masala basita mooy ni ma ko waxoon léegi def tawassul bi maanaam ñaan ne barke diw wala nga siyaar yi ay xabru wala yeneen li dama noonu masaayil yooyu nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci lu jiitu suñuy judd ay juróom-ñaari téeméeri seekal juróom-ñaari seekal juróom-ñetti seekal juróom-ñeenti seekal kenn ku nekk borom xam-xam nga xam ne day nekk kàngam bu ma sëkk wax ca lay dégginam kee wax ca lay dégginam ñu daal di yëpp joxante ay loxo ñu dem ndax dëgg lañ doon wër
waaye kenn ku nekk jàpp ne ne lii nga jàpp mooy dëgg ndax dañoo defal ijtihaad ndax masala yooyu alquran yaxalu ci sunna yaxalu ci li ci ëpp ay ijtihaad yi borom xam-xam yi la ñoom def nañ seen warugar mooy kenn ku nekk la ko tolloog sa xam-xam def nga ko la des bàyyi nga ko ñun nag da ngay fekk koo xam ne ma ngay taxaw fee di saral ci diine waaye boo ko laajoon faratay njàpp sax mënu lu ko leeralal bu gisee nit kuy julli aju loxoom wala ku def nangam nag mooy nitu biddaa la bu gisee ku julli ku ne barke nangam mën na ko nitu biddaa nga te moom mën naa am diine maanaam faratay njàppam wala faratay julleem wala julli bu mat sax mënta matale julli yi su ko defee réere boobu muy réere masala yi diine nag ci anam gépp nag day am ci wàllu tasawuf day am ci wàllu ñeneen beneen côté dafay am ñoo xam ne li ñuy wax fanatique mooy da ngay jàpp ne yow lii nga gëm rek moo di yoon keneen ku ci nekkul ci doon am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne yoonu murid rek moo di yoon keneen ku nekkul murid nekkul ci dara day am ñoo xam ne day jàpp ne siyaan rek moo di yoon ku ci nekkul ci dara ñi jàpp ne siyaa di jàpp ne siyaan rek moo di yoon ku ci nekkul ci dara ci réer nga nekk su ko defee salafee di jàpp loolu réeri boobu ñuy réere masala yi diine yi nag bokk na ci awalan mooy li nga xam ne mooy teqali jullit bi nga xam ne réeri bi ñu réere masala yi dana tax kii di weddi moromu jullitam kii naan ko ab yéefar nga wala yu dem noonu ba loolu sax dana tax ba yóbbe leen ci ñuy weddente loolu melaw xawaarij la nañ koy moytandiku xawaarij moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon melal ne boo dendeeg ñoom buñ jullee yow da ngay xeeb sa julli ndax julli bi kat nañ koy rafetale ak nañ koy matal buñ wooree yow da ngay xeeb sa koor buñ jàngee alquran yow da ngay xeeb sañ jàng alquran te moo ne la ñuy def da ëggul ci seen déen di baat yi génn nañ ci diina bu yàgg ni nga xam ne ak fett bu ko mbër sànnee ni muy doole ni muy amee doole tool yi génn nañ ci diina bu yàgg xadis boobu muttafaqun alayhi su ko defee kon loolu benn la ci ñaareel ba mooy at-ta'assub ni ma ko doon waxee léegi mooy parparloo lim yàq ci diine kenn xamut naka te parparloo kat jàngoro la ju bon a bon joo xam ne saafara ko moom du yomb ni ko sëñ bi di waxe ci Masaalikul Jinaan al mudaahana ak ta'assub mooy nga jàpp ne sëb kuréel daal luñ def dëgg la kuréel sàngam luñ def lum jub buñ ko jaarale woon ci sëb kuréel ca lay gën a dëgg waaye itam nga ànd ko parparloo bokk na ci nga maanaam iqtinaa ci seeni aara ak seeni afkaar bi maanaam ki nga xam ne dafa jàpp ne murid la lépp loo xam ne ab borom xam-xam murid wax na ko rek dafay daal di gëm ki jàpp ne ab tijaan lépp loo xam ne borom xam-xamu tijaan wax na ko rek daf koy daal di gëm salaf yi itam lépp loo xam ne borom xam-xamu salaf wax na ko daf koy daal di gëm nga xam ne moom kii borom xam murid bi borom xam-xam yi murid lay diglu tijaan bi di diglu borom xam-xam yi tijaan salaf yi di diglu borom xam-xam yi salaf chia bi di diglu borom xam su ko defee ta'assub boobu nga xam ne looloo tax doonte borom xam-xam murid bi wax na dëgg tijaan bi du ko nangul kee boo waxee dëgg morom ji du ko nangul li ko yóbbu mooy parparloo ak ragalante ginnaaw su ko defee loolu bokk na ci lii indi tatarruf boobu su ko defee kuréel bu nekk daal di xëcc jëm ci borom boppam ñetteel bi ci li nga xam ne dana waral tatarruf boobu moo li ñuy wax xadaasatu sinn wa qillatu tajaarub mooy ay ndaw yoo xam ne amaguñ expérience xam nga da ngay faral di dégg ñu ne diw ka sàngam bi muy wax masala sàngam booba ndaw la woon dafa tolloon ci digg deretam ndax ñaari ndaw boo ci tollee doo am expérience mooy lii kat dëgg la waaye ndax bu ma ko waxee ban conséquence moo ciy juddoo waaw donte li nga wax dëgg la ak itam nan nga koy ilqa bi maanaam lii dëgg la waaye nan ngay waxee dëgg ji loolu ndaw ñaare du xam ndaw ñaare li dikk ci xelam rek daf koy daal di génnee noonu mu ne loolu nag bokk na ci lii waral teeŋal gi ak taral gi mooy ndaw yoo xam ne bëgg nañ diine ñi ngi góorgóorlu di wut diine waaye deret ndaw ngay dox ci ñoom tax na lépp loo xam ne jàpp nañ ne lii moo di njub ñii lañ ko mën di waxee rek ñoom amuñ ci làq-làqal amuñ ci rafetal amuñ ci defar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxoon ne dana dikk mujj jamono ay nit ñoo xam ne ay ndaw la ñuy doon seeni xel matagut bu ñuy wax ña ngay wax ci xadis la ñuy wax waaye nag ñoom boo leen xoolee dafa mel ni génn nañ ci diine lu tax mooy dañuy fekk ku dekk ci diine ñu génn la ci diine waaye fekk ku duggagul ci diine duñ def effort ba nga dugg ci diine waaw ñu fekk masala yoo xam ne masala yu néew doole la waaye ña ngay jëfandikoo seen deret ndaw ak seen xadare ndaw moom la ñuy jëfandikoo bu ñuy bind ca loolu la ñuy bind xaala bañ toll bu ñuy wax xaala ba ñuy toll la ñuy waxe amuñ masla amuñ dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne déedéet diine des ko doxale noonu loolu mooy ñeenteel bi ci liy waral teeŋal gi mooy ittibaaxul alfatawa almudallila xam naa waxtu waa ngi jëm ñu njëkkante mooy di topp ay fatwa te muy lu bari ci jamono lool
koo xam ne ci jàng la tolloon war a jàngi waaye nag dafay taxaw di ubbee nekk borom xam-xam. bu ñuy diglu rajo yi ak booy diglu télé yi loolu moo ciy bari lool da ngay gis koo xam ne masala mu dikk mu tontu te ñu wax la sidna maanaam imam Malik rahimahullahu taala ak ni mu tolloon ci xam-xam ba foofu ngir ñu ne laaj nañ ko téeméeri laaj mu delloo yëpp ba mu des benn mu ne laa adri te nee na nisful ilmi laa adri te ñun nag ñi nga xam ne ñun la ñuy tuddee léeg-léeg ay borom xam-xam dafa mel ne bu ñu la laajee nga ne xaw ma daal loolu gàcce nga koy def waaw dafa mel ne daal lu ñu la laaj nga ne xaw ma loolu gàcce lay doon ci yoon te fekk suñ borom xam-xam yi dëkk bu ñu la laajee luñ wax luñ xamul rek ñu ne xamul su ko defee nag nit ki bu fekkente ne yow borom xam-xam lañ la jàppe nga toog ci rajo wala nga toog ci télé wala nga taxaw ci kaw minbar di ubbee sa saa boo ubbee il faut am ko la dégg te ubbee yooyu musib maanaam liñ ci wax ci musiba yi xam nga am na xeex di xew Yaman bari na borom xam-xam yoo xam ne buñ leen ci laajee dañ naan xeex boobu dafa wax ndax diggante ay chiites la ay sunnit di xeex di bari na ci ñuy ubbee ci loolu xeex bi xew Syrie nga xam ne ay jullit ak jullit ñooy reyante ci seen biir ñu ne ko fa dem jihaad la ak yeneen yu demee noonu xam nga loolu fekkee borom xam-xam wax na ko ubbee ci lu mel noonu ki am ngëm-ngëm boobu kooku itam day daal di taxawu sañ a jël armée dem xeex rey moromam jullitam ñu jàpp ne kii nga xam ne mi ngi julli wala mi ngi tënku ci tasawuf amul sëriñ am nangam di def mawlid di tawassul di def yi dangoonam ñu ne kooku nitu bi daal te nitu bi daa bépp bi daa réer la te réer du la yóbbu sawara kon koy def bi daa nitu sawara nga nit ñi ëpp yëfam dafa alxuraan nee na wa anal kaafiriin laa mawlaa lahum kon kooku boo leen rayee ci jihaad nga nekk léegi nga def loolu ci xelub xale mu jaral ko mu takk ay bomb dugg ci biir jàkka rey ay nit kon kooku loolu li ko yóbbu mooy jàng ko ci téere gisu ko waaye yaa ko wax mu dégg ko kon bokk na ci li indi tasawuf bi ñeenteel bi mooy di topp ay waxtaan ak i ubbee yoo xam ne yaa ngi koy dégg ci koo xam ne ngay jàpp ne borom xam-xam la xëy na mu waroon waxee ndax réew mu nekk ak gox bu nekk lan ko war a fatwaa bokkut ak na nga war a fatwaa ci yeneen gox yenn ci anam yii daal mooy li nga xam ne moo ñu jural tasawuf moo ñu jural li xew ci réew yi waaw réew yi nga xam ne yaa ngi koy dégg xewul Sénégal yàlla bu mu fi xew waaye am na réew yoo xam ne nekkuñ ci jàmm am na réew yoo xam ne nekkuñ ci jàmm doo xëy suba ba ngoon te déggoo ñu ne jullit dugg na ci jàkka taal bomb kalaate rey ay moroomi jullitam ay junni waaw ñaata jullit ñooy dee ci turu diine te li ko waral nag mooy xëccoo gi rek ci ay masala yu néew doole du ceegi ne jullit yi dama leen rey ngir ne dañoo julliwut wala dañoo wóorut wala dañoo joxewut asaka yi dama noonu ñu ngi julli ci jàkka lañ leen di fekk rey leen kon lan moo tax ñu rey leen mooy masala yu néew doole mooy kii kat day wax barke sëñ bi kii kat daa amul sëriñ kii def nangam te loolu bi daal yu demee noonu ci loolu la leen rey su ko defee kon muy lu doy waar a doy waar te kat ni ma koy faral di waxee nañuy yee ndaw ñi di yee ndaw ñi di njëkkalante ndaw ñi di def ci ñoom xam-xam ndax bopp bu vide kat il faut que ñu am luñ ca dugal waaw ndab lu vide moom mënta am benn ngelaw dugg ci wala dara dugg ci rek ndaw ñi nag bu ñu leen du yee di leen xamal seen cosaan di leen jàngal dëgg tasawuf di leen xamal njàngaleem mag ñi di leen wax mag ñi liñ jàngale dëgg sa bañ a yem ci mbir yi nii rek lu leen dëgg dafa yomb de ndax dañuy daje masala moo xam ne duñ am tontu ba te xel moom saa bu posé boppam question tontuwut rek mu daal di taxaw ni waaw lu tax nangam ndax kenn ku ne am na lu la gaar loo xam ne foofu nga laaj sa bopp moom ab laaj boobu bu amul tontu rek il faut que nga wëri tontu boo ko amul la nga nekkoon da nga naan ñaata ay borom xam-xam ñoo génn ci lu mel noonu ñoo xam dañoo nekkoon ci mu'tazila ñi def ci nangam dañoo laaj seen xel dañoo am mbir mu gaar ñu laaj seen xel amuñ tontu ñu génn ci lañ nekkoon su ko defee kon lii daal moo ko sabab waxtu weeku matewut waaye kon danañ indi li koy saafara li ñu jàpp ne bu ñu yoon yi nga xam ne jàpp ne na bu ñu ci jaaree loolu dana saafarawu loolu insha allah bu ñu amaatee yeneen jamono yéen danañ ñëw leeral loolu insha allah ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm te jàmm nag dañ koy dox ko mooy kenn ku nekk nga bàyyee ko ngëm-ngëmam diine rek la ñuy gëm waaye nam déggee diine mu di ko doxalee noonu nga bàyyee ko waaw xam nga dañ naan nañ bàyyi kenn ku nekk ci ngëm moom l'islam gëm moom yàlla lañ koy def waaye nag man nii laa déggee diine nii laay jullee nii laay woore nii laay def nangam yi dem noonu loolu aw déggiin la te du sa déggiinu bopp ndax da nga koo sof ci déggiinu borom xam-xam te borom xam-xam moom du kenn ay junni borom xam-xam nga ko sof kenn itam aw déggiinam du déggiinu boppam waaye ci borom xam-xam la ko jëlee koo ko jëlee ko ci borom xam-xam muy junni
kon su ko fee kenn ku nekk ñu nungul ko aw jégginam bàyyi ko aw jégginam te rafet njort ca moom ndax bu fekkee jéggee guñ siraat ba ca péeru kenn xamagut yoon wu baax dañuy rafet njort rek waaw kenn xamut yoon wu baax ndax jéggee guñ siraat ba layoo ba ne cëpp ñaan suñu borom dafa ñu dégg topp axir dawaan alhamdulilah rabbil alamin